dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dalee nag jàmm ci AGT News. Moustapha Diop mi commission d'instruction haute cour de justice mandat de dépôt démb lañu yéenekaay yu bari xëy yeggee bokk ci Vox Populi mi nañu gannaaw Sophie Gladima Moustapha Diop dem na kaso. Yéenekaay bi ne moom ministre ba woon $2 milliards ak genn wàll lañ ko doon toppe waaye mujj gi détournement lañ ko toppe ci juróom-ñeenti téeméeri millions ngi teg fanweer ak benn. dogal booba nag maître Baboucar Cissé kenn ci avocat am ne bettuma benn yoon ndax nee na lu nu togg la ba mu ñor yekk ko. Direct News yi ba mu nuy nettali jàkkaarloo Moustapha Diop ak avocat mag waa haute cour de justice daanaka loola la nu yeggee ca booba lépp journal avocat maître Oumar Youm di yëgle ne moom Moustapha Diop ba mu yegsee jox nañu ko kàddu ngir mu leeral $2 milliards nga genn wàll yiñ na def koo luubal. ay avocat am ca la ñu xamal juge ba ne dañu koo joxoon booba lépp koppar ngir mu defar $1 million yi masque yu teg $250 waaye nee na nag buñ ko laajee xaalis bañ ko joxoon yépp di $2 milliards yeeg genn wàll day mel ni kon defarut benn masque. ñu ne nag Moustapha Diop am na $2 millions yi masque yu teg $200,000 yoo xam ne mënagu koo leeral loola njëg la toll ci $900 millions ak fanweer ak benn. avocat yi ci la ñu xamal juge bi ne ba cour des comptes di jaar ca Moustapha Diop ngir càmbar xaalis ba nu ko joxoon nu mu ko yore séddaleeg masque ga jeexagul woon waaye ñu ne juge bi nangu wut a dégg loola ca la maître Borso kenn ci avocat yi Moustapha Diop ne juge bi ñun xam nañ ne ci mandat de dépôt nga jëm waaye may ñu temps sax ñu expliquer dañoo bëgg a cautionner juge bi ne ko foofa ngeen waroon a njëkkee ministre ba woon Moustapha Diop yéenekaay bi ne teg na ci taabal ji juróomi boo maanaam ay bàyyi yoo xam ne njëkk laa ngi toll ci $900 millions ak $50 waaye juge bi ne du ko laal la mu bëgg daal mooy chèque koppar gu tolloog lanu koy toppee moom Moustapha Diop ca la xamle nag moom ministre ba woon ne lii commande politique la te it gars yi dañu koo nar a doxal laas nañu la ca Moustapha Diop teg mooy xamal juge bi ne ñu ngay tëj ko deful dara léegi ko ne tëj nañ ko moom Moustapha Diop doonte cautionné woon na yéenekaay bi yëgal ñu itam ne juge bi dafa lànk jël loola Moustapha Diop teg ci taabal ji di terrain yu mu bëggoon a joxe nib garantie waaye juge ba daal nee na lu dul xaalis du ko laal. Le Quotidien ne xaalis biñ koy mujjee toppee moom ministre de l'industrie ga woon mooy $930 millions maanaam $900 millions ñu teg fanweer. yéenekaay booba del si ci jaar-jaaruk Moustapha Diop ak li nu koy toppee yépp ne de la lumière à l'ombre. L'Observateur moom del si waat ci janoom moom Moustapha Diop ak waa commission d'instruction bu haute cour de justice yégal ñu ne bala ñu ko mandat de dépôt patron wu Sokamu sax jéem na koo wallu ngir muccal ko ci kaso waaye sottiwut yéenekaay ba ne ay bordereau de commande ak i procès-verbaux de réception it indi nañu ko waaye loola yéenekaay bi ne doyut commission d'instruction haute cour de justice mi ko mujjee mandat de dépôt. réew mi quotidien ne kaso la fanaan biig nettali nu guddeem gu njëkk ci kaso Rebeuss moom Moustapha Diop. Bassirou Diomaye Faye waxtu woowa yéenekaay bi ne ñu ma nga woon Grand Toti Ahmeyim journal booba ne naataangoom Gazouani bu Mauritanie la ca àndaloon ñu fas yéene nag tëgg coopération énergétique boo xam ne dafay lëkkale Sénégal ak Mauritanie. Sénégal mooma yoor bi gis ko muy dox jëm ci souveraineté énergétique maanaam moom boppam ci wàllu énergie yéenekaay booba nañu président Bassirou Diomaye Faye démb ba mu demee ca plateforme gaz GTA ànd ak naataangoom bu Mauritanie xamle na ni bii gaz du am njariñ ci gëtu askan wu Sénégal sudul daf leen a indil lumière indil leen yokkute waaye itam yokku seen dignité ku amut woon mën a am ku ne woon ciy jafe-jafe génn ci kàddu yooyu it lenu la sola yegge yëgal ñu itam ne luy tolloog $200 ci téeméer boo jël ci gaz booba marché domestique bi lañu koy jagleel maanaam ci li askan wi jëfandikoo la jëm njiitu réew mi ne loola nag dana tax njëgul lépp lu jëm ci wàllu énergie mën a gën a jàppandi ci askan wi askan woowu nanu war a fexee mu gis boppam ci gaz bi kàddu ya ca njiitu réew mi yëkkati it lanu libération di yegge wëlbatiku yegge ñu nanu caxat-caxatee milliards yi tukkee ci sàccum ñetti carnet wu 150 chèque ca trésor yéenekaay bi joxoon ci baaraam tuuma société transit yi chèque yi mujjee tàbbi ci seen loxo ne bambulaa dëgg kay la société de transit yi chèque yooye tàbbi ci seen loxo nekkee woon journal bi di leen lim di it joxoñ ku ne luy sa wàll ci tong-tong googa ñu newee ci milliards yi réew mi nu sàcc Xaadim Ba mi coowal milliards topp ba dugal ko kaso libération ne expertise judiciaire ba nu ca santaane woon mujjee na koo setal wecc ci tuuma yiñ teg ci kawam yéenekaay booba dellu si ci li cabinet GECOSEX mi président collège des juges ba tànn ngir mu càmbaroon mbir mooma nuy toppee Xaadim Ba bu Locafrique waxtu woowa enquête naan ñu bambulaa moom jeex na ci marché public yi ci BTP yéenekaay bi ne ARCOP ak ANSD tëgg nañu loo xam ne ñépp ca la nuy sukkandiku ba désordre bi amoon ci njëkk yi dakk maanaam kenn dootul facturer lu la neex état jëm ci wàllub tabax yéenekaay bi ne fi mu ne nag entreprise ak administration bi yépp dañuy mujjee tënku ca booba
boobaleb giri. journal bi ne lii nag état sax mën na koo yaatal ba fépp foo xam ni daal budget état dañ ko fa doon caxat-caxatee ci ay njëg yu jéggi dayo mu dakk. Walf Quotidien waxtu woowa di nu yeggee werante bi am ci li nu war a dakkal te mooy fisc ak impôt domaine wéy di doon benn. yéenekaay booba jox ca kàddu Moustapha Diakhaté expert financier mu ni séparation organique bu DGID lanu war a amal. may sa baabu économiste ne lu baax lay doon. Souleymane Keita économiste ne waaye wax ko gën a yomb def ko. Waly Diouf Bodian moom yéenekaay bi ne lim bëgg a def mooy dëgëral taxawaayu poorub Ndakaaru yokk ko yoon bam nar a jaar nag journal ba ne xàll na ko. Cour suprême jamono jooja laas ne xàllal na yoon njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi bëggoon a indi coppite ci kuréel gi yore wàllu élection yi. yéenekaay bi ne booba lépp ëtt di Cour suprême daal dinay neenal décret bi Macky Sall jëloon tabb waa Sénat. yéenekaay bi nag gis ca ne ubbil na njiitu réew mi boulevard ngir mu jëm ci Séni. tribune ne loola kay daanaka am na ba noppi ndax booba lépp yéenekaay nga naan ca xëtam gu njëkk la création d'une Séni dans le circuit. gannaaw bi Cour suprême neenalee décret bi Macky Sall jëloon tabb waa Sénat. yéenekaay bi ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi doon waxi commission électorale nationale indépendante fi mu ne mën naa doxal. ca Vox Populi maître Abdoulaye Tine ak Ndiaga Sylla rafetlu dogalub Cour suprême booba tas décret Macky Sall bi tabboon waa Sénat ñu ne ndam lu rëy la ci démocratie bu Sénégal. ña ngay sàkku nag ci kilifa yi ñu doxal dogalub Cour suprême booba ci nu mu gën a gaawe ngir ñu am Sénat bu tëddee njaaxanaay waaye itam moom boppam ba mën a saytuy élection te du ànd ak coowal dialogue national beeg bokkuk APR. Vox Populi ne ba tey fayegut ndax ca booba lépp journal APR ngay leeralati li waral mu jël dogalub bañ a bokk ca booba lépp dialogue ci lu amul benn jeexi jaaxa. waaye point actu ma ngay joxoñ hésitation bu waa APR nekke ci ndax dañuy bokk ca booba lépp dialogue am déet. yéenekaay bi ne tereer yeeg invitation yi ministère de l'intérieur mujjee na ko yónnee waa APR ak waa FDR gannaaw ba ñu dajeeg société civile bi. journal booba nag ci jeexi jaaxa gi APR nekke ma nga cay joxoñ nip firnde tweet Alioune Tine bi doon wax ne Macky Sall noppi na ngir bokk ca booba lépp dialogue te kenn mësu koo weddi. yéenekaay bi ne APR nag li muy ragal tey mooy gannaaw waxtaan wi dox diggante Arouna Dia ak Ousmane Sonko ca Ouagadougou yenn kilifay APR yi dem bokki ca dialogue booba war a am ñaar fukki fan ak juróom-ñett weeru mai bii nu ne. fraude bu rëy bi am ci bac blanc 2025 bi lañu l'Observateur di xibaar jamono jooja. yéenekaay bi ne tricherie googaa nga am diggante lycée Blaise Diagne ak Delafosse. journal bi ne yëf yi nag foo natt rëyaay ba weesu na ko. yaatu gi njublan googa élèves yi def yaatu moo tax inspection d'académie ni lii faaw ñu leeral ko jël ci it ay dogal. enquête bi nag yéenekaay bi ne wane na ni élèves yu takko takk nañu ci mbir mooma nekk ci diggante ñaari lycée yooye di Blaise Diagne ak Delafosse. Ka Gueye di agent wu ville de Dakar muy liggéey ca lycée Blaise Diagne. yéenekaay bi ne njortu nañu ne lépp ca moom la jóge. journal booba yeggee ñu leneen lu doy waat soxal waaju ñu ne dafa amoon feebaru xel moom Ousseynou Diouf. yéenekaay bi ne dañu ko takkoon ci lal ab lakk fekk ko fa ba yóbbu bakkanam. mbiram ñeenti taalibe yi ñàkkoon seen bakkan ca cene ba Vox Populi ñuy yeggee la ca tribunal dogal ne seen sëriñ ba mujjee nañu ko tëj ñetti weeri kaso yum dul tëdd maanaam 3 mois sus ñun ca loola la ñuy tëje tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.